mbokk yi kañ la yéefar am droit di àtte charia di doxal charia ci ay jullit. kenn mënul comprendre tournel lii kenn mënul comprendre après. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi xam nga lan moo gën a naqari ci Sénégal dañuy xool ay nit ñoo xam ni ñoo gën a yées ci population la, ay nit yu tekkiwul dara ci population la, ay nit yoo xam ne bu doon diine lislaam la, diine lislaam da leen di faat, du leen considéré, ñu jël leen baaxal leen, daf leen ay héros, daf leen ay waliyu yàlla. loolu mooy le cas de Baye Fall. Baye Fall bu dul julli du woor jàpp ni da koo wàcc, nga xamante ni ay yéefar lañ, loolu amul benn jullit bu ci wuute, amul benn borom xam-xamul islaam bu wuute ni ku bàyyi julli bàyyi woor jàpp ni wàcc na la yéefar la ak koo munti doon. ñooñu lañu def ay héros ne leen dem leen ngeen àtte charia ci ay doomu jullit. mbokk yi kañ la yéefar am droit di àtte charia di doxal charia ci ay jullit. bu fekkee da ngay doxal charia dafa bokk ci charte yi, ka war a appliquer charia boobu koo dafa war a nekk jullit. mais Baye Fall boo xam ne dafa jàpp julle koor wàcc na ko, kooku atteb charia dafa tàbbi ci kawam. kooku bu doon diine lislaam dañ koy tuubloo, ñetti fan bu bañee dañ koy rey, dañ koy faat. nga ne ko demal nga àtte charia, demal nga wat ñee dégradé, demal nga lelli bopp ñee lettu mèche. te kañ la àtte charia nekk ni ku watu dégradé wala zulu wala yu mel noonu dañoo war a lelli bopp bi. loolu mooy ñàkk a xam charia. lu mel noonu charia da lay wax ne la demal nga wàññi sa bopp, demal nga tolle la say karaw, waaye du ko mës a jël di ko lelli. benn te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu ala al muslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa irdu. julli dafa araam mu tuur deretu jullitam lu dul loo xam ne ci dëgg la, lu dul loo xamante ni ci dëgg la. mais ñii ngeen di lelli seen bopp tegoolee ko ci dëgg. charia du noonu lay doxalee ci mbir moomu. wax la ma ban téere moo bind ko dégradé boobu da nga koy lelli. léegi ay yëfër yu ñuul kukk yoo xam ne ñoom dañoo bàyyi julli bàyyi woor. ka dégradé moo ko gën ci yàlla, ndax ka dégradé bu fekkee mu ngi julli muy woor moo gën Baye Fall bii nga xam ne du julli du woor. ñu envoyé ay yëfër ci société bi ànd ak complicité xalif bi, ñu jàpp ay doomu jullit di leen toroxal. ku naafiqul xam nga ni lii ay nen la teguwul fenn. yàlla na yàlla jubal wallahu alam wa sallallahu wa sallam wa baraka.